Ada ñëw na Ndakaaru ñëw na Ndakaaru ñëw na ca Diop Sangomar ma nga sa biir waaw waaw sëñ Mor a ngi noonu Serigne Mor a ngi noonu ànd ak Jal Diop Sangomar Serigne Mor a ngi noonu Ada Fass ñëw na Jal Diop Sangomar la ci Jal Diop Sangomar a ngi noonu Matar a ngi noonu Jal Diop Sangomar ànd ak waa Ndakaaru Ada Fass Ada Fass porte bele nga tijil la de guerre fe la duggee kon moom fee la waroon duggee mais xool fu ko neex nag su demoon fee day ñëw rek dugg saxaw wala xa jaare fii loolu règlement bi wax loolu règlement bi wax su ko neex Ada Ndakaaru Jal Diop Sangomar ani war day la de guerre Jal Diop Sangomar yi noonu Ada Ndakaaru xale baa ngi noonu di génn waaw Cokora mu ngeen liggéey mais reculer leen tuuti rek jàpp leen Ada ngi noonu Ada ko Ndakaaru Sangomar rek noonu du génn Abakar ay noonu ya bata no ande sa waay mais mo rotu ñaari mbër ñu sakk loxo bi rotu ñaari mbër oui mo Abakar ay noonu donc ne Ada Fass Ada Ndakaaru ay noonu Jal Diop Sangomar génn na Jal Diop génn na Sangomar génn na Jal Diop génn na xale bi génn na Ada génn na borom Ndakaaru génn na borom Ndakaaru génn na Jal Diop Sangomar yi noonu Ada yo ànd ak Mor Ada ànd ak Mor waaw nee na fii la nee na tey la borom day la Sangomar yi noonu Sangomar yi noonu Sangomar yi noonu Sangomar yi noonu
bari yéen seen bagage yi fii la nar a dese. non c'est vrai xool booy yi xëccoo dugg si biir. coach sa ngi noonu coach Ada Fass pere ngi noonu Fass Benno Allez,